barke borom Tuubaa aji màgg ji barke borom Tuubaa aji màgg ji barke borom Tuubaa aji màgg ji moo mel ne nag fan yii li xew ci sunu sang bi sam borom Tuubaa mooy mayi Sëñ Tuubaa bi muy wax gaa yi taxaw di ko weddi xam naa ne ñun weesu nañ sax fii nuy waxe waaye bu fekkee dañ ko bëgg a teg ci am njàng mën nañ koo leeral ba mu leer nga xam ne ci am njàng képp lay tege waaye weesu nañ ko nag xadis bi may waaj wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko indi xadisul xudsi yi la mi ngi ci saxiixul Buxaari ak Muslim indi nañ ko te borom xam-xam yëpp da dëppoo nañ ci ne ginnaaw alxuraan saxiixul Buxaari ak Muslim alxuraan ak xadis saxiixul Buxaari ak Muslim ñoo gën a wér ñëpp dëppoo nañ ci te xadis bi may waaj wax ma nga fa muy xadisul xudsi yi am nañu wax ne xadisul xudsi yi moo gën alxuraan ndax kenn doxul ci diggante bi yàlla moo doon wax direct yonent bi jël suñu borom subhaanahu wa taala dafa wax ci xadis bi ne maa yazaalu abdi yataxarrabu ilayya bin nawaafili xataa uhibbahu fa izaa ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtisu biha wa rijlahu allati yamsi biha wa in sa'alani la u'tiyannahu wa la in ista'azani la u'izannahu wa ma taraddatu min shay'in amma fa'iluhu lana taraddudun an nafsil mu'mini yakra'u al-mawta wa ana akrahu mashaahadahu loolu mooy joxob xadis bi mu ngi ci saxiixul Buxaari ak Muslim suñu Boroom subhaanahu wa taala dafa wax ne ab jaam de mës sa deñ di ma jege-jegalu ci ay naafila wala muy fanaanee taxaw guddi ba man suñ Boroom ma bëgg ko xataa uhibbahu la wax ba ma bëgg ko waaye nag fa izaa ahbabtuhu su ma ko bëggee man suñ Boroom maay nekk dégg ga may déggee dégg nga loolu may nekk dégg ga muy dégg la yàlla wax kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi may nekk gis ba muy gisee bët yi muy gisee suñ Boroom nee na maa koy doon wa basaruhu allazi yubsiru bihi suñ Boroom nee na maay doon gis ba muy gisee maay doon tànk yam yi maay doon loxo yam yi laale nga xam ne buy jël dara loxo yam koy jëlee suñ Boroom nee na maay doon loxo yooyu wa yadahu allati yabtisu biha suñ Boroom nee na maay doon loxo yi muy laale nee na maay doon tànk ya muy doxe fu mu mën di jëm ay tànkam samay tànk lay doon wa rijluhu allati yamsi biha daan ne jàmm boobu de su ma laajee man danaa ko jox wa in sa'alanii la u'tiyannahu su ma laajee man suñ Boroom man danaa ko jox la muy laaj wala in ista'aazanii su sàkkoo muslu ca man la u'izannahu dinaa ko musal man suñ Boroom daan ne du ma déngal ci def dara loo xam bëgg na ko wa taraddud an shay'in amma fa'iluhu waaye nag taraddud an nafsil moom yakrahul mawt nee na moom sax su ma waxoon man bëggumaa dee man suñ Boroom dinaa déngal la ma doon wax kullu nafsin zaa'iqatul mawt dinaa déngal ci bañ a def loolu daan ne ndax damay bañ lu ko naqari wa ana akrahu mashaahadahu li may waxul xadis bi lii lépp nag waxi suñ Boroom la xadisul xudsi yi mu mel ni nit ñi fi ñu toll seytaane mooy jëf ci xol yi di jëf ci xel yi chaque jour ngay gis ku toog di xas ku la gën te loolu amuluñu benn njariñ ay dóorantey bopp rek lay indi ndax ki ngay tooñ xamoo fan la toll te lii may wax ci xadis bi nii xamoo ba xam suñu Boroom jox na ko wala jox ko nga toog ci sa néeg sa njaboot lekk ba rek sa biir fees boo demee sax mën nga am nga boole ci mooy yàlla ba pare di tooñ koo xamante ni bu am xelam noonu toq ci alal la barki Cheikh Ahmadou Bamba doom 24 heures te alagu la moo tax loo fi gis lu ne la ñuy moytu ay xorom ak suukar ak fu ne la ñuy moytu lu ne ñuy moytu hôpital bu ne dem nañ fa fu ne ñu ngi fay dugg li ko waral mooy xasante bi suñ biir te yoonu murit amutoon loolu bu njëkk lii li ko waral lépp nag àdduna képp la ak barke alal ji ñuy sàkkoo yii ñu sàkk képp moo waral xasante bi te loolu amuluñu benn njariñ ndax
Sëñ Tuubaa ñu ko toppoon ñëpp ku ci nekk ngërëmal yàlla moo taxoon nga jóg. sëñ bi yi ngeen di waxal nag ku ko xamul rek moo koy dingat waaye yërmandeem moo sori ak bëri waaye nag moom wax ji moom mën naa tënku sax ndax leen rek moo fi am ku ci nekk am nga sëriñ na sa sëriñ génn may Sëñ Tuubaa xam nga loolu mu yomb na boo jàppee ne lii ñuy wax ne jeexut Sëñ Tuubaa moom ba mën ko wax ba damay Sëñ Tuubaa te loolu fi dara du ko ci fekk waxal sa sëriñ yow ka nga yaakaar comme mën a doon nag Mbàkke la sant ak Gajaga la sant su muy nuut ci nu sant nu mu mën a sant wax ko mu génn may Sëñ Tuubaa ci 24 heures ñu xool wala bu dee am nga sa baay wala nga am sa yaay nga wax sa baay mu génn may Sëñ Tuubaa képp ku koy wedd nag laa wax ak koo mën a doon ak ku la mën a jur laa wax lii ma wax nii engagement personnel laa ci jël waxal si sëriñ mu génn may Sëñ Tuubaa wala nga wax sa baay mu génn may Sëñ Tuubaa wala nga wax ku la gën a jege mu génn may Sëñ Tuubaa 24 heures bu fekkee jeexut ci moom kon wax ji moom tëju na lii rek mooy wax ji léegi moom ma koy wax kay yow bu fekkee ne amoo ci xam-xam bàyyee ko moom ndax yow du yàgg moom du yàgg ba mu doon yàgg moom Sëñ Tuubaa mi mu ko waxal la te Sëñ Tuubaa moom ba mu ko dala wax yàgg na te Sëñ Tuubaa nga koy dégg ndax Sëñ Bay Jaxate dana Sëñ Tuubaa sa bët bi ngay gisee ay xol Mbàkke yow bi la ak sa nopp bii dégg ndey laa la fa ragale daana ko yaa ngi gis xol yi yaa ngi dégg wax yi nu wax te mel ni déggoo gisoo lii dana laa ragale fu nekk yaa nga fa fu jëm ñoo ngi ànd di way àndul ma law ma ko lay daw sax ñu koy rawale kon sëriñ bi mu ko waxal kooku moo ci am solo te may Sëñ Tuubaa moom ku ko wax benn këtëre dara dëlu la waa jamono war nañ laa ba xel nañ moytu ak tooñ am murid war naa tal ku am Sëñ Tuubaa war ngaa tal leneen moom mi koy wax jeex na ci Sëñ Tuubaa ba mën ko wax keneen ku koy weddi génnal wax ko wala nga wax sab sëriñ mu génn wax ko wasalaamaaleykum wala ibadillah ke maam Seydi Ibra Fall abori jàllullaahi aji àgg ji